asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi nga xam ne ñëwaat nañ ci suñu canal di seen chaîne yëpp comprendre la grammaire française et wolof. J'espère que tout le monde se porte bien. ñëw tey ci li ñu tuddee les verbes auxiliaires tey ñëw li jël li ñu tuddee verbe avoir ginnaaw bi nga xam ne ni détail woon nañu li ñu tuddee verbe être comme auxiliaire tey ñëw automatiquement li ñu tuddee verbe auxiliaire avoir. Les verbes auxiliaires, on appelle verbe auxiliaire ceux qui perdent tout ou partie de la signification et servent à former les temps composés. Les autres verbes auxiliaires de temps. En français, il existe deux auxiliaires. Kon defe naa lii nii dañuy répéter la signification ou la définition des verbes auxiliaires waaye ci la leçon passée détail woon nañ ko mu ne verbe auxiliaire mooy verbe yi nga xam ne dañuy ñàkk lépp wala xaaj ci seen signification tey dañuy jëfandikoo ci former temps composé yi yeneen verbe auxiliaire yi de temps yi ci français am na ñaari auxiliaire damay être ak avoir soit ñu jëfandikoo être soit ñu jëfandikoo avoir. Lorsque avoir avant de l'employer comme auxiliaire, il faut savoir que le verbe avoir s'emploie dans le sens de posséder, éprouve dans son corps sans conscience. Verbe avoir avant ñu ko jëfandikoo comme auxiliaire faaw ñu xam ne verbe avoir bi maanaam dañ ko jëfandikoo muy tekki maanaam moomeel milkiya mu yëg dara ci biir yaram éprouve dans son corps éprouver sa conscience mu yëg dara ci xelam wala ci boppam wala ñëw ci exemple leeral ko. S'employer dans le sens de posséder. J'ai une voiture am na benn oto kon boobu verbe avoir la ñu jëfandikoo comme auxiliaire muy tekki moomeel possédé. ñaareel ba éprouve dans son corps il a mal à la tête am na métti ci bopp maanaam boobee métti foofu day tolloog éprouve dans son corps. il a des soucis am na ay problème kon foofu da ngay gis ni mooy tolloog éprouve dans son éprouve sans conscience maanaam kon mu yëg dara ci biir xelam wala ci boppam. L'auxiliaire avoir sert à conjuguer dañ koy jëfandikoo ngir conjuguer li ñu bëgg a conjuguer. L'auxiliaire avoir sert à conjuguer lui-même dans les temps composés kon am na nombre wala lim boo yoo xamante ne si ci seen biir la ñuy jëfandikoo verbe avoir comme auxiliaire seen biir googu lañ gis jëfandikoo ngir bëgg leen conjuguer yóbbu leen ci ay temps composés yoo xam temps composés yu nommé lañ soit bu nekk passé composé futur antérieur prédicat parfait ainsi de suite kon moom ci boppam dañ koy jëfandikoo conjuguer yóbbu ko ci benn ci temps composé. Exemple j'ai eu, j'aurai eu, j'avais eu bu njëkk bi nekk passé composé ñaar bi nekk futur antérieur antérieur ñette bi nekk prédicat parfait kon yooyu ay temps composé yu nommé lañ kon moom ci boppam di avoir lañ jëfandikoo comme auxiliaire conjugué ko ci temps composé benn ci kon moom ci boppam daal bu ñu ko bëggee yóbbu ci temps composé moom ci war nañ jël def ko comme auxiliaire conjugué ko jëfandikoo ko mu conjugué boppam mu nekk ci temps composé yi. kon deuxièmement kon foofu am na faute de frappe war nañu def deuxièmement waaye dañuy jum daal def troisièmement mais deuxièmement exemple ñu ne j'ai été passé composé waaw j'ai été maanaam verbe être yi ñu bëgg yóbbu ci temps composé verbe avoir lañ jël jëfandikoo ko comme auxiliaire daal di mën a jël verbe être bi yóbbu ko ci temps composé benn ci nommé yi benn mu nekk passé composé lu mel ni j'ai été wala mu nekk conditionnel passé lu mel ni j'aurais été wala mu nekk j'avais été mu nekk futur antérieur wala prédicat parfait nga xam ni kon verbe être bi dañ koo conjugué foofu yóbbu ko ci temps composé ci dimbali ko guñ dimbali ko jël avoir comme auxiliaire kon loolu deuxièmement la ci waaye feeñ ci. Troisièmement les temps composés des voix actives maanaam verbe yi nga xam ne ñoo nekk ci voix active maalum nga xam ne nekkuñ voix passive bu ñu bëgg yóbbu ci bu ñu bëgg conjugué yóbbu ci temps composé yi dañuy jël verbe avoir dañ koy daal jëfandikoo conjugué yóbbu ci temps composé yi benn ci exemple
j'ai aimé la chasse bëgg naa napp bi wala rëbb bi. Deuxièmement il a réparé la voiture defar na oto bi. nga xam ni kon j'ai ai bi su ma nuñ si ñëw ci suuf nga xam ni auxiliaire avoir la il a boobu itam ma nuñ si ñëw ci suuf auxiliaire avoir la nga xam ni aimer bi ak réparer bi ay verbe yu nekk nañ ci voie active maalum nga xam ni ñu ne bëgg a yóbbu ci temps composé yi ñu nekk nii dañoo aajoo verbe avoir daal koy jëfandikoo comme auxiliaire mën ko conjuguer yóbbu ko ci temps composé yi ñu nekk nii. quatrième bi day nekk l'auxiliaire avoir sert à conjuguer l'état composé de tous les verbes intransitifs dont le participe passé est invariable. auxiliaire avoir dañ koy jëfandikoo ba tey daal di conjuguer verbe intransitif mooy verbe yi nga xamante ne duñu am complément moo xam complément d'objet direct wala complément d'objet indirect duñ ko am nga xamante ne si ni participe passé bi day nekk invariable maanaam du soppiku nga xam ni biñ leen bëgg yóbbu ci temps composé yi dañoo aajoo verbe avoir comme auxiliaire jëfandikoo ko mën ko conjuguer yóbbu ci temps composé yi ñu ne mel ni nga xam ni dormi kon participe passé la boo xam ni dafa invariable du soppiku marché itam aussi te it ay verbe lañ yoo xam ne intransitif maanaam duñu am complément d'objet direct complément d'objet ni complément d'objet indirect. kon j'espère que ni la leçon passée te mooy auxiliaire être fi mu koy détaillé ci biir def nañ ci benn njumte ci transitif bi foofu waaye di ko tubbi ko jëbal waa di wax ngeen abonné ci chaîne bi fekkee ne abonné ngeen partage ko nga njëriñ li gën a mat te ngeen bas like te mën na def ay commentaire bu fekkee ni am nañ ay fan de fara bi ñoo xam def nañ ko ci. Voilà, je pense que ni c'est clair et en détail. Voilà, cinquième day nekk les temps composés d'un grand nombre de verbes impersonnels sauf agir. Verbe impersonnel yi xam naa dina ñëw benn leçon spéciale boo xam ne dañ ko détaillé leeral ko ñu ci mode yi moom verbe impersonnel yi ñoom seen temps composé dañuy aajo verbe avoir comme auxiliaire jëfandikoo ko ba mën leen conjuguer yóbbu leen ci temps composé benn ci ñu nommé nii ba mu des nag agir kon boobu day mat a nommé il a fallu il a plu falloir pleuvoir moom ay taw nga xam ni kon fallu verbe la plu itam verbe la waaye am na seen diggante benn auxiliaire tey auxiliaire avoir la nga xam ne bëgg a yóbbu ci temps composé yooyu dañu aajo avoir comme auxiliaire jëfandikoo ko mën ko conjuguer yóbbu ci temps composé yi ñu nekk nii kon falloir ak plu dañuy gis ne ay verbe impersonnel lañ. Voilà, ginnaaw bi nga xam ne la leçon du jour est claire et en détail dañoo automatiquement ci li ñu tuddee l'exercice. Voilà, l'exercice bi defe na modèle bi leer na nañ ajouter l'auxiliaire avoir aux phrases suivantes. Phrase yi nga xam ne moom ma dikk nii moom gis nii muy dikk nii leer nañ ni ci image bi léegi dafa vide da gis dafa vide da ngay xool li nga xam ne moom moo cohérent ci vide yi nga dugal ko fa ban auxiliaire avoir a wala ainsi de suite moo cohérent wala son nga dugal ko fa wala on man ma fa kii rek nga daal ko fay dugal. Deuxième exercice, ajouter l'exercice avoir ou être aux phrases suivantes kon bi général la généralité la mooy da ngay jël avoir dugal ko auxiliaire avoir dugal ko vide bam convenable verbe être comme auxiliaire dugal ko ci vide bam convenable. Voilà donc des na dafa naa ni pratique l'exercice moom leer nañ mi ngi nii nous avons mangé d'un gâteau glacé pour mon anniversaire. Voilà, pour ñuy taxaw naa ni ñuy lire l'exercice bi day gën a guddal di gën a yàggal te mën naa jur yuqat wala découragé ci ki xam moom mooy seetaan vidéo bi dañ leen bàyyi rek ngeen koy seetaan ko suivre ko la nappe door ba mu nekk lu clair et en détail. Voilà, deuxième
l'exercice bi moom moo nekk noonu corriger de l'exercice. deuxième bi def naan itam pratique bi itam leer nañ ñi te it corriger nañ ko ci anam gu mujj ay gu leer nañ koo xam te ne si ni amut sans doute. boo tamit dañ leen bàyyi itam ngeen mën ko suivre mën ko topp tey di leen ñaan fekkee ni am na gën ñu abonné ci seen bi te mën ko partager ngir jëriñ li gën a mat di ngeen commentaire ngir ñu mën a defaraat suñu faute de frappe. wala di wax dig raj beneen yoon di leen jaajëfalaat ba beneen yoon incha allah rabbi.